waa Diourbel xéewal a ngi nii ak xéewal vidage Diourbel dama nii xéewal vidage mooy vider fosse septique yi mooy vider fépp fu am ndox mooy vider dama ci jamonoy nawet bii bu ngeen amee ay fosse septique ay teen yoo xam ne dafa fees ngeen bëgg koo vider waat mën nañu ñëw àndandoo ak yéen defal leen ci ay njëg yu xéewalee xéewal vidage di vider fépp ci Diourbel boo amee fosse bu fees boo amee foo bëgg a vider gaawal gaaw contacter ñu. xéwal vidage nekk fii ci Diourbel foo ñu woo ñu fekk la fa woo ñu 78 672 12 wala 78 977 03 03 xéwal vidage mooy xéwal gi leen di videel fépp fu ngeen nekk ci Diourbel contacté ñu videl la sa fosse wala loo bëgg ñu vidé ko les eaux pluviales ñoo ci mën dara ndox mu taa ñu fekk ko fa vidé ko ci xéwal.